lii mooy taxi bu amul chauffeur waa Waymo ñoo ko moom boo soxlaa dem fenn da ngay commandé ci seen application Waymo bi wax fi nga jëm ñu wax la ñaata ngay fay après jël sa localisation jël si la bu oto bi accès ci application bi ngay tijjee porte bi mën nga toog ci siège bi ci kanam wala ci ginnaaw boo duggee ci biir siège bi ci ginnaaw am na écran boo xam ne day affiché bouton bi taal oto bi boo ko bësee mu commencé dawal boppam yóbbu la fi nga jëm diir bi ngay nekk ci oto bi di dem bu la neexee nga wala déglu musique wala wax ak chauffeur intelligence artificielle bi wala seetaan film wala jaar fenn jënd lekk comme dem restaurant wala dem ci boutique yi jënd wala xool ñaata temps mool desee nga àgg fi nga jëm ci écran bi boo àggee fi nga jëm booy wàcc da ngay bës 2 fois bouton bi porte bi ubbeeku nan la oto bi dawale boppam oto bi intelligence artificielle moo koy dawal am na système machine learning bi koy may muy xàmmee fi muy jaar ak di xool objet oto bi day taxaw tamit ci feu rouge yi te bu ko oto sësee di ko waaj a mbëgg wala bu nit taxawee wala jaar ci kanamam day taxaw wala bu ko ay bàyyi ma kare comme xaj wala ay xar loolu li ko may mooy sens mooy ay yëg-yëg yi nekk ci côté yi oto bi am na 29 caméra yi koy may muy moytu di gis di ràññale li xew ci tali bi ak ci wetu tali bi lii mooy radar mooy won oto bi mbir yi ko jege wala mbir yi ko sori ci kanamam wala ci ginnaawam oto bi am na 29 caméra yi nekk ci kanam yi ci ginnaaw ak ci côté yi ak bi nekk ci kaw a kaw avantage oto bi du sonn wala mandi comme nit wala nelaw du daw tamit bu baax ñi jot dugg seede nañ ni chauffeur intelligence artificielle bi moo dàq dawal foofu chauffeur yi nga xam ne ay nit lañ te moo leen gën a set dawal bokk na ci avantage ba tey day wàññi nit yi dee ci accident yi ak wàññi dépassé vitesse maximale biñ may oto yi ñu daw ko te bu sa bagage réeré da nga ci gaaw jotaat ci lu gaaw conséquences yi mooy système bi mën a am bëgg wala benn matériel yàqu ci parade yi système oto bi yëpp wala commandé def benn adresse bi nga jëm ak yi dugg ci système bi saboté ko changer la defal la benn adresse boo xam ne bokkut bi nga defoon bu ko defee oto bi yóbbu la feneen ba tey ci conséquences yi oto bi bu wàccee fi nga jëm day seet fu mu gaare bu ko amul day wër ville bi di ko wër ba nga soxla waat ko woo ko mu dellu si boo xasee boo dugg ci oto bi amatoo intimité ndax fépp foo dem entreprise bi da koy xam ndax sa déplacement yépp ci serveur bi lay enregistré wu kon doo mën na batu fi nga jëm. Sophisticated cars new generation oto yu mujjee génn yi gis nañ ko ak Elon Musk ak entreprise bii di Xpeng X2 bi nga xam ne oto buy naaw lay defar ci 2024 bi ñu jëm def nañ essai ba noppi ca Dubaï defoon nañ ci sax vidéo bu yaatu kon année yi di ñëw boo gisee benn oto buy naaw bu mu la bett. bëgg a abonné ci seen YouTube bi bësal icône bi mu yóbbu la directement ci seen YouTube bi après nga abonné bës cloche bi bësal ci lien bi suuf ngir dugg ci beneen chaîne bi nga xam ne anglais rek lañ fiy jàngale cours yi commencé na bu yàgg bu leen fàtte abonné ngeen bës cloche bi